tukkib géej gi nag ci la jote ci ñetti wérd yii nga xam ne mooy wérdu tarixa yi xam naa du ñàkk dañuy wax def waxtaan wu yaatu ci tarixa ndax tarixa du lu simple du loo xam ne nii da ngay jóg rek am ko man ngaa mën a jaamu yàlla ami karaamaak lépp nit sax mën naa am xisbu ab dog mënees na ko am yooyu yëpp mën naa am waaye tarixa jëmmi tarixa moom nga xam ne moom da nga ciy boole doon yonent sallallahu alayhi wasallam nekk xutbu mën a am sopp wax ne ko ci jaam ñi ñetti wérdu yi di wérdu xaadir yi nga xam ne ñu ngi ko joxoon si Abdou Xaadir Jilaani góor yàlla gu mag googu ak wérdu Chazali ak wérdu Tijaan yii wérdu yëpp ba tey ci biir yoonu murid ñi ngi koy joxe am na ñoo xam joxoon na leen ko ba tey am nañ ci ijaasa mën koo joxe man gis naa mbind moo xam ne nii sëñ Aliou Seck Wanaar moom la ciy jox ndigal ci wérdu Tijaan sëñ Aliou Seck Wanaar ne ko lii nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko jox ginnaaw bi ña ko moomoon joxaat ma ko joxu barkeelu nañ ca amee sañ-sañ am naa ci sañ-sañ bu yem ak seen bos ak leneen lu ñu amul ne ko ku la laaj sa sanat nag sa diggante yonante bi ne ko man mii la nee na ñetti wérd yi nag ci la ko jote ci yonante sallallahu alayhi wasallam amul kenn ku dox ci diggante bi ci lañ ko jël lislaam ak alxuraan dénk ko wax dëgg yàlla ndénkaan loolu raafut ndax ay ñooñam ba tey ci ndénkaan loolu rek lañ ne moo tax ba muy tontu gouverneur général ci laaj yooyu ma ko doon laaj am na fu mu koy dem ba naan ko sax ma dem ba xam ne mbir yi demewul noonu ci la ma suñ boroom fàddul mooy exilé ko ci géej gi jaarale ko ci tubaab yi ñetti wérdu yooyu ma jote ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te amul benn intermédiaire mu jël islaam ak alxuraan dénk ma ko yàlla seede na lii may wax ñu la ko binde kon ci tukki bi géej gi ci la amee meññet mii muy ñetti wérdu yépp ñu jox ko nañ ko joxe woon seeni borom